asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey incha allah dañuy ñëw ak yéen si benn secret tasxiir secret boo xam ne day dox ci wàllu neexal diggante rataxal diggante day dox itam ci wàllu yow mi nga xam ne da nga am sa jëkkër wala nga am sa jabar wala nga bëgg sa yëg nit wala nga bëgg nit koo xam ne da ngay bëgg seen diggante ratax neex maa ngi lay digal nga def secret bi waaye itam si anam bu rafet si anam bu neex yàlla bu kenn jëfandikoo secret yi si anam boo xam ne da nga koy def pour yëfi caaxaan loolu maa ngi leen koy ñaan. lépp lu ma leen di jox toujours maa ngi leen di wax li ngeen si jëtal na ngeen si jëtal ragal yàlla ba pare ndax lépp lu leen di jox bëgg ngeen jëfandikoo ko ngeen am si li ngeen bëgg waaye ñun tam ñu am si tiyaaba kon tey incha allah secret boobu laa leen jox ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax ku si sa jëkkër di caaxaan moo xam sa jabar moo xam ki ngay bëggante nga bëgg mu yem si yow nga bëgg mu nekk koo xamante ni tey fu mu dem dikk kenn du ko saf dara ku dul yow déglu ma incha allah ndaxte am na ñu ma ko defal. ñi ma xam ñu bëri am na ñu ma koy defal lii di nga ko defal sa n'importe kii ndaxte dàngoma moom ku ko xam ak tam li ñuy wax nenu ginaaru olof macha allah dañ koy liggéey ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew dafa am beneen façon bi ñu leen koy liggéey yónnee leen ko waaye incha allah pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara moo xam ngay seetlu si sa bopp wala ngay seetlu si wàllu diggante bi nga ñuy yónnee message si WhatsApp bi incha allah dina leen defal seet bi ngeen bëgg. kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a jëfandikoo lii li ngay def mooy da nga wut parfum bi ñuy wax danguma nag dafa am original bi ngay wut nga wut neenu ginaaru olof waxuma nen yii nii de neenu ginaaru ordinaire yi de xaw ma yeneen ginaar yi kii ginaaru olof ngay wut ginaaru dàq jàpp yi nga wut nenam bu weex lay doon nga jël ko téye ko sa loxo ndeyjoor nga jël danguma bi nga toqal si juróom-ñaari toq si nen bi nga wërale ko sa loxo ba mu tooy waaye nag min wi nga koy jëfandikoo bés bu nekk mën nga ko def waaye minuit da ngay dugg sa salle de bain nga simee ko ba set nga jël nen bi wërale ko lu ko daggee ci sa karaw bopp ba sa suufu tànk di ko wërale di ñaan sa digganteeg waa ji même boo toqalee danguma bi ci nen bi tam mun nga faa ñaan sa soxla mun nga faa ñaanaale tudd sa tudd turu ki nga bëgg nga wërale ko sa yaram bi yépp ba mu daj dégg nga lépp loo ci bëgg nga ñaan ko ci soo paree da ngay dem si sële ba yoon boo defee li ngay def ba pare da nga dem si sële ba yoon mooy yoon yoo xam ne dañuy kiyante waaw su ko defee nga dem ba si diggu yoon ba maanaam ñaari yoon yoo xam ne dañoo traversé nga dem ba si diggu yoon ba nga jël nen bi nga sànni ko fa toj ko nga wëlbatiku dem si yoon loolu kese la mbir mu simple la boo xam ne jëfewut waaye li muy laaj rek mooy ne nit ki set sell na nit ki itam am ijaaba surtout sax moment bi nga koy defar si nen bi noonu moment boobu moom même boo tilimee itam dama nga sangu bu ñu waxee sangu mooy nga sangu set ba set wecc ñëw def ko mbir mu màgg la mag ñi dañ ko naan jëfandikoo ndax secret mag ñi la kon fexe leen ngeen def ko am na nag ñu ma ko yàgg defal ñi ma xam ñu bëri am na si ñoo xam ne ñi ma ko defal nag bëriwut waaye nag am na ñoo xam ne yenn saa bu seen cas critiqué mën leen defal yenn mbiri dem ni kon defal leen ko ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh